del maro Dauda
militaires donc, qui ont appuyé pour que ces jeunes-là puissent exprimer leur talent. Donc pour le moment, on est en train d'attendre bien sûr l'arrivée, bien sûr, le maire de Dr. Oubaran, en attendant bien sûr le coup d'envoi de cette grande finale de la zone publique de Kankopodor. Rappelons que ces deux équipes qui vont jouer la grande finale vont se jouer bien sûr ce qui est le phase régionale bien sûr qui vont se jouer certainement d'ici le mois de décembre ou janvier. En tout cas, ces deux équipes finalistes vont pouvoir bien sûr en phase régionale, vont pouvoir aussi bien sûr en phase départementale, que ce soit l'année prochaine. En tout cas, ces équipes-là, on voit qu'ils ont du talent, ces jeunes-là peuvent devenir grands joueurs. Donc, activité et continuité Maodo Boubacar Sall ko joni gonɗen tan monsieur le maire o ara monsieur le maire de Diom Docteur Oumarane so tawi o ari mbawen fuɗɗade oɗo saha équipaji ɗi goni kono wadde préparation voilà donc voilà donc voilà monsieur le maire kañum fadde équipaji ɗiɗi poɗɗi juuɗe final o woni Darou Salam ko wiyete recrutement ɗo golli balɗe ɗi kono kadi ene kadi équipe goɗɗo ɗo dokku kañumne to banggue goɗɗo nan ɗo pareten tan ko monsieur le maire ara yetto mbawen fuɗɗade teggoɗo ñawi capital ngal woni final zone mo jom ODCAV mo Podor donc c'est une grande fierté bien sûr de jouer ce soir cette grande finale de la zone mo jom ODCAV de Podor donc Boubacar xanaa ñëw tuuti rek ci wolof merci waaw ñu wax tuuti ci wolof mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag dafa nekk final zone la final zone mu nekk final zone bu jub ODCAV bu Podor ndax wax nañ ko ci làkk yëpp ci langue yëpp baax na aussi ñu wax ci wolof bi tey mu nekk final zone ak ODCAV bu Podor mu nekk final bu am importance ndax ñaari équipe yi ko war a jouer di ASC Darou Salam ak ASC Duggo dafa nekk ñaari équipe yoo xam ne ay kàngam la ñu si zone Diouf bi ndax fu ñu delluwaatee rek ci gannaaw ci palmarès gis nañu équipe ASC Darou Salam bi dafa ñetti at yi ñu passé dafa habitué di ñëw final di ko gagné mu gagné ko lu tolloo ñaari yoon benn yoon bi gagné woon na ko 2000 bien sûr 2013 2022 jusqu'à bu gagné woon ko donc tey ñu koy seet ci waat mu nekk ñetti yoon parce que aussi